sàkkuwun fi dara amul kenn ku mën a yàq liggéeyu mag ñi xanaa kon li mag ñi liñ defoon dëgërul toog ba heure bii ñu naan bu ngeen falee ñii yéen a ngi xeex mag ñi nañu xeex mag ñi te fal ñu mën a defar réew mi. Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ancien maire Tivaouane bii moom li mu waxul dëgg démb waxul dëgg tey ñun kenn gënuñoo gëm El Hadj Malick ca ànduñu ak Amadou Ba li ñu sañal defar kër El Hadj Malick laa wax tasewuñu ci déndu asamaan bii sunu morom mu ko sañ li ñuy ñaqal suñuy kilifa ci lu ñu yëgul ci zaahir ak ci baatin tasewuñu ak ku mel ni yow ku ko sañ lan ngeen defal El Hadj Malick bu dee Jomaay Fay kenn gënu ko nekk taalibe ci ndey ak ci baay ak ci maam ya daan bay daan indi daara ja bu dee Sonko kenn gënu koo nekk taalibe affaire de diabolisation yii ngeen nekkee ngeen di bàyyi ñun gëmuñu El Hadj Malick ci ay fii ngeen di far ak fii ngeen di far dañu topp El Hadj Malick te yàlla tax njaboot gi mu fi bàyyi dañ leen a topp ngir Cheikhul Hadji Malick te yàlla tax amul kenn koo xamante ni si nii àndal ak ki nga àndal ñun ñu ànd ak ki ñu àndal ngeen may ñu jàmm ñu may leen jàmm kër El Hadj Malick amul kenn koo xamante ni si nii yaa ngi dépassé wala ngay def leneen ak i leneen lii ngeen nekk ngeen di bàyyi boo wateelee ñii ñoom Sonko waxal ñoom Sonko ak Jomaay Fay boo leen wateelee diaboliser nga leen ci kanamu ñëpp naan ay salafiste lañ yàlla nañu am salafiste yu mel ni ñoom ci jaamu yàlla ak ci déglu ak ci góorgóorlu ak ci muñ ak ci bañ a sàcc ak ci bañ a wuruj ak ci bañ a tëdd ci alalu réew mi ñun faluñu ay jullit faluñu ay tariixa ñun ku gëm réew mi jaamu réew mi la ñu bëgg sàkkuwun fi dara amul kenn ku mën a yàq liggéeyu mag ñi xanaa kon li mag ñi liñ defoon dëgërul toog ba heure bii ñu naan bu ngeen falee ñii yéen a ngi xeex mag ñi nañu xeex mag ñi te fal ñu mën a defar réew mi bu fekkee mag ñi seen poste yi seen samp yanu samp dëgërul ba ay ndaw di leen xeex di samp ñeneen pour réew mi jag nañu xeex mag ñi samp ñoo xamante ni si ni daañu dundal nit ñi ci dund gu yomb ci dund gu normal affaire de diabolisation yi yu ñàkk fayda yi kenn ku ci nekk àndal ak kala neex nga dem wateeli ji ko man nag Seydina Ali naka jekk sama dund mooy liggéeyal El Hadj Malick wate du ma ko xañ xanaa bisu élection yi ma am ci programme boo xamante ni si ni jigéen na ma mën a dem wate ji kenn mënul yàqal kenn mënul defal kenn dara ku liggéeyul doo am dara ki war a gañe day gañe far force mu neex mu naqari kenn mënu ci dara bu sàcc amul ñi war a gañe ñooy gañe far force kenn mënu ci dara ay bu ngeen wateelee nii bu nga Tiwaawan nangam ak nangam ñun toppewuñ Tiwaawan ak ay kii ngeen di faral ak kii ngeen dul faral faraluñ ku ñu neex la ñuy faral far force Macky Sall nekk na fi woo Serigne Daara yëpp kenn teguma fa man Macky Sall dund na ba nii muy bëgg a wàcce musuma teg bët musuma ko teg bët musuma sàkku it ba élection yii bu paasee ki fiy toog sàkkuwuma gisee ak moom yoruñu courant nguur yoruñu ndoxu nguur sàkkuwun ci daray nguur manqué wuñu dara sunu daara ji amul fay amul yalwaani daara Serigne Babacar Sy di boroom daara jee ko téyel boppam ñun sàkkuwun ci nguur dara mënal nañ suñu bopp lépp nag amul dara lu ñu manqué ndax lu ñu soxla dañ koy def bu ñuy liggéey ji El Hadj Malick suñuy oto la ñuy rangale lañ fay fere ñoo koy fere sàkkuwuñ ci nguur dara bañ na ko ba jataa yi may dem dama naa leen bu leen invité benn politicien bu ñëwee dañuy fen rek wax dem seen yoon amul benn njariñ kenn ku ci nekk wateelal kala neex gënuñu bu dee Jomaay Fay moo la gën a nekk taalibe téeméeri junni yoon tolluwul nag ci Jomaay Fay kii mooy sëriñam ak kii la gëm Sonko kii mooy Sonko moom ñëpp xam nañ sëriñam ndax sëriñam a ngi toog takk laxasaayam gàddu jaaseem nekk ci ginnaawam di ko dimbali affaire de ñàkk fayda yi taxaw ci télé yi naan waaw bu ngeen wateel leen ku leen neex wateel leen ko li ñuy wax dara du ci dëgg ñoom ñëpp ñoo leen gën a nekk ay jullit téeméeri junni yoon gën leen a leer téeméeri junni yoon